vidéo bi ngay seetaan ni moo topp ci vidéo yi ñu doon réaliser ci semaine yële passé tey mooy 4e partie bi mooy fin vidéo chantier bi ni donc tey dañuy ànd ak yéen ñu découvrir premier étage bi ñëwal leen façon décoration yi ñu fi décorer su fekkee seetaanoo go première partie bi ak deuxième bi ba ci 3e partie bi je te conseille nga suivre vidéo bi nii ba ci fin bi dinaa la afficher 3 vidéos yëpp ci écran bi boo ci cliquer nga mun ko dem seetaan mooy tax nga comprendre début bi ak fin bi tey dañuy ànd ak yéen ñu découvrir premier étage bi. salaam la famille mbokk yu ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff di leen baalu ak bu baax a baax ci koor gi ñu jot a génn leen ñaan ngeen baal ñu tamit aussi di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñu di ñaan yàlla mu may ñu fekkee ko ay ati at di leen ñaan jéggal bu baax a baax ndax kat vidéo yi ñuy réaliser à chaque fois dafa yomboo nga koy réaliser surtout nga koy boole ak ay audio wala ak ay kàddu léeg-léeg du ñàkk nga wax fi ay kàddu yoo xamante ne dafay xaw a ñaga suuti baa mu am ñoo xamante ne du leen neex kon nag képp koo xamante ne yaa ngi suivre Salam Pro Staff moo xam ci seen YouTube bi wala ci TikTok bi baa ci Facebook bi wala sax Instagram ndax ñun moom ñu ngi fépp koo xamante ne yaa ngi ñu suivre ci bépp plateforme boo ñuy monte suivre ñu ngi lay ñaan njéggal ci weeru koor gi ñu génn. aywa sama gars yi comme ni ngeen ko gisee nii fii mooy premier étage bi ñaari salon la am dafa am salon boo xamante ne mooy salon bi nga xamante ne foofu la ñuy accueillir nit ñi am salon boo xamante ne moom moo topp ci chambre parent bi donc boobu salon boobu ngay njëkk a yegg soog a dugg ci chambre parent bi kon nag topp leen vidéo bi ngeen suivre ko ba ci fin bi dinaa leen expliquer détails yëpp comme ni ngeen ko gisee nii. voilà sama gars yi toujours di leen fàttali rek comme ni ma leen ko waxee woon ci sama dernière vidéo bi donc après kori mooy bu ñu koritee ba pare dinañ am ay promo yi ñuy def képp koo xamante ne nag intéressé wu nga ci promo yi ñuy def mën nga ñu contacter ci WhatsApp bi mooy ci numéro bi ñu leen di afficher ci écran bi bu fekkee intéressé na moo xam R+1 nga yor wala R+2 ba R+4 promo bi nag mu concerné ci ñi nga xamante ne ñu ngi am chantier mooy ñi nga xamante ne R+1 lañu yor ba R+4 donc képp koo xamante ne sa projet yegg na à peu près 2 millions jëm kaw mun nga bokk ci promo bi nag mu ngi dépendre ci prix yi tamit aussi dinañ leen wàññi prix yi bu baax a baax bu fekkee 15% nga waroon a fay mën nañ la wàcceel prix yi ba 10% bu fekkee 10% nga waroon a fay mën nañ la ko wàcceel ba 7,5%. comme ni ngeen ko xamee prix yi du lu yomb parce que ñun dañuy réaliser ay décoration yu am qualité ak décoration yu am finition bu set surtout ak rapidité boo xamante ne képp koo xamante ne jëflante nañ ak yow xam ngeen ne rapidité bi ñu am ak finition bu set ak façon qualité bi ñu am donc néew nañu ko am ci biir dëkk bi waaye nag dañ koy sant yàlla bu baax surtout di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal surtout ngeen am ci décoration yi ñuy réaliser ndax kat dafa jafe ngir nga mun a jëflante ak nit nga liggéeyal ko ba noppi mu kontaan te liggéey bi du tardé benn yoon surtout liggéey bi nekk liggéey bu am qualité liggéey bu dëgër ndax kat moom li muy gis mooy rafetaay bi lay gis waaye quant à qualité bi nekk ci biir moom du ko gis waaye bu toogee ak diir ci lay soog a comprendre ba xam liggéey bi liggéey bu am qualité la am déet ndax ñenn ñi sax mën nga leen expliquer nan lay liggéey bi di demee waaye duñ ko mën a comprendre normal ndax kat am na ay zones yoo xamante ne saa yi am na noo ko war a liggéeyee ndax am na dal yoo xamante ne système biñ koy raaxee wala système biñ koy copter doo ñëw rek coller direct ci dal bi da ngay ñëw ci côté bu bëtt urdu yi soog a coller am na façon yoo xamante ne boo ñëwee mun nga ñëw rek coller direct ci dal bi am façon yoo xamante ne boo ñëwee mun nga fa liggéey ak galva am partie yoo xamante ne boo ñëwee doo fa mun a réaliser sa faux plafond ak galva ndax kat zone yooyu noonu boo ko réaliser ak galva bi dafay gaaw a xomaat gaaw a dagg ci biir te du ñëpp ko xam kon nag sama gars yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax ndax képp koo xamante ne yaa ngi réaliser sa faux plafond ak galva xamal ne yaa ngi def économie bu baax a baax waaye tamit aussi na nga fexe nga xam yan zone moo baax si nga utiliser ak galva yan moo nekk zone yoo xamante ne boo fa utiliser galva bi dafay gaaw a dagg surtout nga xam nan ngay facturer client bi parce que fi nga waroon a def benn sac ba ngay liggéey ak galva donc bu fekkee foofu doo fa utiliser galva danga fay liggéey ak 2 sacs donc am na différence bu bare donc bu fekkee nag yittewoo nga décoration yu nu mel boo ñu contacter dinañ la wax lan ak lan la ñuy soxla avant ñuy déplacer wu bu fekkee yaa ngi ak sa plan li ci mel ni plan au PDF bi boo ñu ko yóndee
dinañ ci mën a sukkandiku pour mun la jëlal mesure yi ci plan PDF bi pour defal le devis bi. En même temps dina am ay questions yoo xamante ne dinañ la ko poser li ci mel ni sa dalle bi ba xam am na hauteur, diggante dalle bi ak sol bi ñaata hauteur nga fa am, 3 mètres wala 4 mètres. Donc day dépendre ci dalle bi nga am, hauteur bi nga am ak espace bi nga am ci yaatuwaay bi wala ci guddaay bi. Donc loolu noonu yëpp dañ koy gëstu xool ko. Donc bu fekkee loolu noonu yëpp xam nañ ko dinañ mën a permettre ñu mun la proposer ay modèles yi nga xamante ne dina mën a dem ci sa bâtiment bi. ko defee buñ ci waxtaanee dinañ jubóo avant ñuy dem pour jëlal la ay mesures. Donc moo gën ngay déplacer nit ki mu dem ba foofu noonu te it du ngeen jubóo ndax léeg-léeg kat mun nga jël ay information avant ngay déplacer nit ki. képp koo xamante ne da nga soxla ñu jox la ay détails ci faux plafond yi ni mel mooy li ci mel ni prix yi am na ñaari façon prix. am na prix mètre carré, am na prix boo xamante ne mètre linéaire la. donc boo déggee mètre carré mooy faux plafond boo xamante ne léppay tëju, waaye boo déggee tamit mètre linéaire mooy li nga xamante ne corniche lay am, mooy tapis boo xamante ne dafay wër ba daj am kees ci digg bi. loolu la ñuy tuddee demi plafond, ndax boobu noonu mun naa am spot, mun naa am cordon, it mun naa am lustre. bu demee ba nga peinture soo ko gisee comme faux plafond lay doon. donc différence am ak faux plafond bu tëju bi daanaka bëriwul. donc bu fekkee sa dalle bi da nga ko raax bu la neexee mën nga ko def demi plafond. donc di nga am demi plafond bu set bu simple boo xamante ne bu demee ba nga peinture dafay doon plafond bu simple te luxe te rafet. te aussi su boobaa prix bi ngay fay du cher comme faux plafond. bu fekkee faux plafond mètre carré lañ koy jëlee donc mètre carré bi moom mooy gën a cher que mètre linéaire. toujours mètre linéaire bi moom mooy bu corniche bi boobu moom moo gën a moyen cher. donc bu fekkee ci client bi teewoon na yi ni mel boo ñu contacter dinañ la expliquer jox la détail yëpp parce que explication bi dafay jël temps te vidéo bi lépp du ci xaj. aywa sama gars yi fii mooy chambre parent bi comme ni ngeen ko gisee ni gis ngeen spot yi ak cordon bi ak lampe lustre bi. donc décoration yu luxe la waaye fii dalle bi dalle bu am hauteur la moo tax gis ngeen tegale nañ ko ba muy 3 décalage. donc am nañ premier élément, deuxième élément ba ci troisième élément bi. donc loolu pour nga mun ko am il faut que dalle bu am hauteur. bu fekkee dalle bi dafa suufee doo mun a am décoration bu mel nii parce que sinon faux plafond bi dafay suufee te faux plafond bi nu mu gën di suufee muy gën di ñaaw. faux plafond il faut muy kawe, nu mu gën di kawe muy gën di rafet. aywa sama gars yi xam naa ba prochaine vidéo incha allah. allez bonne fête di Ramadan, di leen jaajëfal di ñaan yàlla mu nangul suñu koor, nangul ñu nangul leen may ñu fekkee ko ay ati at. allez jaa ngeen jëf, ciao ciao.